xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees njiitu réew mi ni ngi tey jii daal dinay dem foofii ca Mbuur ginnaaw li nga xam ne moo di accident ba fa amoon waral ñu bëri ñàkk ci seen bakkan ca gaal googe nga xam ne nag ma nga doon dem ca bitim réew waral ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndiki tey jii mu daal di fay dem ngir nemmeeku ña nga xam ne ñoom ñoo am jafe-jafe yu ni melu waaye itam maa ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yóbbu gone yi ñu dakkal mbir mu ni melu waaye itam di xam ne nag gouvernement bi dana daal di jël ay daan yu métti yoo xam ne daf koy daal di teg ci ñooñu nga xam ne seen intérêt bopp la ñu lal ngir yóbbu ñooñu nga xam ne ñoom ñoo di gone yi ca bitim réew waaye itam di sàkkuwaat ci gone yi ngir ñu toog fii ci réewum Sénégal ndax gouvernement bi mi ngi def lépp loo xam ne mën na ko ngir gone yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te amuñu liggéey ñu mën leen a wital liggéey boo xam ne nag dañuy mën a jàpp waaye itam moom njiitu réew mi ba tey ma ngay des di sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waajur yi ñu bàyyi pression yi nga xam ne ñi nga koy teg ci seen doom yi waral nag ñuy jël yoon woowee nga xam ne yoonu danger la ci ñoom.